dëgër fi si lan noonu cuk yow mbaadu li nga dégg nii lim laay da lay jox suukaru koor nga yaakaar ni ay million la ñaata la mbaa bariwul bariwul ah 600 000 la rek ana facture bi yéy naa ko pour loolu garaawul na sa xel dal xaalis bi day ñëw na sa xel dal kon de man maa nar a nekk di dem tribunal di ñëwaat ay wax juuju tribunal la bu lay tuddee tribunal affaire yooyu noonu ah loolu mooy la ah cuk lan la lu xew lan la cuk kii du weer asalaam waaw man la kay man la Papa Thioukou man saraxe naa depuis si suba damal ba beneen yoon rek Papa Thioukou yor waa nga ma man la beem cuk kii du weer waaye yow wala moo fontoo léegi dof yi sax nañuy fen naa may beem bu ma ko yónnee depuis si suba ba léegi Papa Thioukou man la beem damay gént wala koor gee ma jàpp wala man damay jënneer wala damay waaj a moor gis nga cuk dara dal la tekil sa beer yi kii BM la koor gi jàpp la jeneeroo BM la gis nga cuk waxala kii mu jox la xaalis bi cuk kii BM la BM xanaa lim da laa joxul suukaru koor gi voilà même man li ngay dox yëpp waxuma ko wuy ma dàqal mu gaaw baateral léegi lay ñëw damaa dem foofu lépp valeur de 600 000 daawul waaye nga baatere ma 10 000 xaaral rek xaaral ma expliqué la xool Papa Thioukou damaa dem si lim laay ñu jox ma suukaru koor bi ni may ñëwee si yoon bi ma gis ni naaj bi daa tàng ma ne xaaral ma teggi si côté sareet yi xanaa suukar si daa bët mooy foofu noonu mi fa ñi di toog rek xamoo moo dugg ci ruq bi moo duggee ci ruq bi am ko man ni may gesoo rek mu dugal ma gu BM xanaa suukar si daa tuuru BM toogal fii léegi boobu laa miir xamatuma fan laa nekk yow miiragoo day fen cukki day duul day fen non yaa ngi yow xar bi karaw de ma ne la xar mi am na karaw xanaa ñu wat ko waay duul waay ngeen naan may xar bi yokk karaw way wat karaw xar ni ngay watee gis nga li ngeen di wax man waxuma ko yow juutal sax lañ la waroon def 7 personnes laa doon waaye na doon 10 yow boo nekkee ci biir kër gi Papa Thioukou day fen de Papa Thioukou boo génnee si mbedd bi ñu ñuus la ba ñuusaale la ñàkk jom wuy ma doole moo doxul jaam cuk kii day fen gis nga cuk kii day duul ma xool ak sa batu gàcce yi wuy ma est-ce que doo ma mbaj ak est-ce que doo ma mbaj ma yaakaar man damay gént wala lan doo ma mbaj cuk lii laan la dafa saf xanaa woo ma mbéj la après ay ci biir waay am nga sama yaakaar ak botu gàccaam yi kii sil tooga daam kaw cuk laan la lu xewati laay léegi mu ñëw de man sama yoon nekkul ci laay yow yaa am sa dëgër fit ba dem ci laay leb ko fa loolu 600 000 sama yoon nekk ci gis nga ay waxi tiir bi naan yaag moom féete woo leen maa ngay ñëw dem sax ma ana taa dal yi sax ma ñëw dem sax maa ngay dem man tamit lii li ñuy wax ci séeréer ana sa tengaane bi tengaane baa ngi nii tengaane bi laay jël wala tengaane bi cuk lu xew doy tengaane bi
cuk dama doon dem yoon. waaw fate ko ginnaaw du ma ko jël. non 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 non. cuk aal ma. non non tey bii du dem. waxal la ci bëgg a laal bàyyi. cuk kii du ma génn mukk te yóbbuwuma ko. waaw bàyyi. bàyyi yow kañ nga doon génn di yóbbu ay tengaade. cuk kii du des ginnaaw. lu tax loolu. du des ginnaaw aada la. ah non tey di nga dem ba ko fi de. cuk lu la dal. booy dem nga dem. yow kañ nga doon génn di yóbbu ay tengaade. cuk xam nga ni lii aada la. non na nekk amam. bàyyi ko fi. cuk lii don la de. waaw yow bàyyi nga naa ma donnu lii caare la ngay jaay bàyyi yooyu. cuk kaa bu kaa xool. cuk saate nga ne. non nga rey ma rek. cuk aal ma. bàyyi lii du dem. demal. cuk dangay fo. dangaa bugg a dee. dee naa bu yàgg. cuk aal ma. cuk saate nga ne. yow dinaa bàyyi lii nga génn dem sa yoon. cuk aal ma saate nga ne. cuk xaaral. yow. cuk damay naaw sa kaw de. yow lii pour lan la. cuk saate nga ne. non wuy ma booy dem nga dem te nga bàyyi lii. yemal fi nga yem rek jaaral nii nga dem. cuk aal ma saate nga ne. jaaral nii nga dem. cuk aal ma sa. cuk lii lan la. cuk yee. cuk lii lan la. cuk dangay lekk mburu. cuk yaa ñàkk jom. maa gis ko fi lekk. yaa ñàkk jom yaa jur ci gëlëm dam ci mbaam. waaw maam de baax na. tuut ñàkk jom. nga gis ko fi lekk mburu. kan moo fi lekk mburu.